dama daje ak sama benn cousin bu ñuy wax André Guillabert mu ni ma dama xaw triste te xawma lan la est-ce que mënuloo ma seetal lan la xam nga duma voyant wante mën naa ko seetal ma ni ko réew mi dafa am crise de style ma ni ko comme nitu style nga loolu moo la triste lo waaw ma gis Abdou Diouf ma ni ko dama dajaag Guillabert waaye ma nga triste waay te xamul lu tax wax naa ko ni ko crise de style dafa am ci réew mi te nitu style nga moo tax mu ni ma waaye Cheikh bul wax loolu mu ko kay mu ne man ma defi lu woon style Diouf ñëw na ma ni ko mukk li ko style Diouf kay ñëwul ma ni ko yiñ doon xaar nga def ko gannaaw Senghor defoo ci dara pourtant man li ma man maa ngi koy def waaye fekk na di ci waxtaan ak ñoom farata la ndax benn kilifa bu mag ci PS wax na ma ni boo wattuwul réew mi mbett dana ci am ndax ñiy digal kilifa yi ñépp ay irresponsable lañu te kilifa bu mag la ci mu ni ma des irresponsables ñooy digal kilifa yi te kooku àdduna bu tukki la di ci waxtaan ak beneen kilifa PS mënuma kilifa information rekk ko mën a dimbali mu ni ma te fii information yu tronqué la ñuy joxe bu ni ma kilifa gu ci dëgg àtte rek def musiba moo tax affaire yi lu mat a bàyyi xel lu mat a bàyyi xel